rahmatullahi wa barakaatu mbokki Sénégal mbokki àddina bi noo ngi fii ci Parcelles jumaa Serigne Modou Gueye ci unité 13 ñu ngi taxaw ak mbokki daara ji di yëgle bis bu nuy bëgg a amal alxames jiinu dëgmal dëppook fanweeri fan ci weeru novembre bi nu nekk. bis bi di bisu ñaan, di bisu alquran, di bisu mbokki jullit ñi waaye rawatina waa daara ngir ñaanal sunu mbokk ya nekk fële ca Palestine waaye tamit ñaanal sunu réew. kan moo initié bis bi mooy sëriñ Abdoul Aziz Touré bu Fass Touré. sëriñ Abdoul Aziz Touré moo sàkku ci mbokki daara yi mbokki jullit ñi ngir ñu sàkk benn bis ñu dajaloo ñu toroxlu ci sunu borom ñaan yàlla nattu bee sunu mbokk ya nekk Palestine di dund yàlla teggil leen ko. noon bii di dal ci seen kaw di rey bay rey ay xale di rey ay jigéen di màbbu ay jumaa di màbbu ay hôpital di màbbu ay école ba fii mu toll nii ñi ngi toll ci fukki junne bakkan ak ñeent yu waa Israël rey màbbu lu jege téeméeri jumaa ak yeneeni musiba yoo xam ne amal nañ ko 1,700,000 personnes daw nañu làqu génn fa nga xam ne fa la ñu nekkoon ca Palestine. jëf ju mel nii ci ñaawaay ñun ñii di jullit ñi nekk fii ci réew mi suñu amoon lu nu gënal dañuy dem nekk ci seen wet lu ñu dund ñu dundandoo kook ñoom bu laajee gàddu ngànnaay ñu gàddu ngànnaay waaye nag loolu yàlla wërsëgaleenu ko wunu ko ngir ñu man koo def waaye am nañ ngànnaay lu gën a foor ngànnaay lu bët di gis mooy allahumma ndax yenent bi dana addu'a silaahul mu'min. loolu moo tax sëriñ Abdoul Aziz Touré ne nañ dajaloo ñaan te ñaan googu mu am ci yaakaar lool waa daara ji amal ko amul xeej ji amul seen dafa bëgg daara ji yépp amal ko. loolu moo waral waa fédération bi ñu ngi nii sëriñ Adama Seck teew fi ci turu sëriñ Moustapha Wan bi nga xam ne moom moo ko jiite. waa rabita bi ñu ngi nii taxaw sëriñ Hassan Diop teew fi ci turu sëriñ Basiru Mbàkke mi ko jiite. bu ñu tuddee ñaari kuréel yi yóbbaale na mbooleem kuréel yi aar daaraak wahdatul kataatiib ak seen jëwriñ a ngi fi teew. waa madaarisul quraaniyatil asila seen jëwriñ mi ngi fi teew. waa ahbaabul quraan bàyyiwuñu benn kuréel jamaatu ahlul quraan wa sunna mbooleem kuréelu sëriñ daara yi la sëriñ Abdoul Aziz Touré sàkku ngir ne nañu dajaloo fii Parcelles alxames ji nu dëgmal bu 10h ci suba jotee jàpp 13h ñu toroxlu jàng ay kaamil ñaan yàlla joxe ay dog waaye ñu ñaanalaale tamit sunu réew ndax yettaale boobaale la. bu nu ñaanal Palestine soxla nañ ko lool ndax deret ju bari jafay tuuroog fitna jënuy dund waaye sunu réew tamit soxla nañu ñaan ci yi nuy dëgmal ci ay xew-xew ci wàllu politique ci élection yàlla wis ci ndox mu sedd defal réew mi li gën ci réew mi tànnal réew mi ki gën ci réew mi. loolu ñu ngi ciy woo ñëpp bàyyiwuñu kenn di sàkku bis ni ki tey mbooleem kuy sëriñ daara ak foo mënti nekk nga tàmbalee jàng alquranul karim joxe li nga xam ne mooy lim boo am ci ay kaamil. ci vidéo bi danañ ci def numéro yoo xam ne nii ku ci woote da nga jot Oustaz Saliou Thiongaan bi nga xam ne commission bi jëm ci wàllu kaamil yeeg ñaan yi moom moo ko jiite. waaye sëriñ daara bu nekk xam nga loo mën a def ci ay ñaan def ko loo ci mën a yeggee comité bi nga yeggee leen ko ne leen def naa lii ci ñaan ñu bind ko. bu demee nag ba alxames jot 10h ñu dajaloo fii luñ mën a defaat ci kaamil ñu def ko luñ mën a defaat ci ay dog ñu def ko ñaan yàlla yeewi ko incha allahu taala. loolu moo doon yëgle bi ñu ngi koy wax ci turu kuréel boo xam ne nii ni ñu tuddee bis bi war cee jëm mooy booloo waa daara ji ngir ñaanal Palestine ak réew mi. nii la sëñ daara yi dajaloo tudd ko bis ni ki tey ba keroog ñuy yegg ca bis ba mooy booloo waa daara ji ngir ñaanal Palestine ak réew mi incha allahu taala. loolu nag képp kuy jullit yaa ngi ci biir tur woowu noonu le ñun ñëpp ñu àndandoo liggéey ngir yàllaak càkkutéefu sëriñ Abdoul Aziz Touré ñu mën ko amal waaye ngir ñaanal yàllaak ñaanal sunu réew waaye tamit ñaanal sunu mbokk yële ca Palestine. jërë ngeen jëf lii moo doon woote bi ñu ngi ciy woo ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.